xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD xibaar yi dañ koy dóor rek ci mbirum As Dione mi nga xam ni daan nay xam ne ni moom mii doon na dérogué wu ngir nag daal di gën a performant ci li nga xam ni moo di laal bi. As Dione di 52e personne bi nga xam ni jàpp nañ ko ci mbirum Pape Cheikh Diallo moom mi daan nay xam ne ni nag jaay Sénébar moom du woon métier am waaye nag daal nekk na loo xam ni doon na ko jëfandikoo ngir di mën a jëflante ak Pape Cheikh Diallo mi nga xam ni dëgg-dëgg moom moo nekkoon nag daal ki nga xam ni moo di ab partenaire am ba day ci mbir moomee ñu daal di xam ne nag daal ab club d'hommes des médias au cœur des scandales noonu it lañ ko daal titré ñu ni seen garde à vue ñoom Kader Dia ak ñu àndal daan nañ ko prolongé àjjuma bi chroniqueur bi Kader Dia nag daal ak les journalistes Ousmane Kadior Cissé bu 7TV ak ki nga xam ni moo di Pape Gueye Tall bu Kéwoulo ñoom ñi ñëpp nag daal dinañ fixé seen sort alterné bi ci édition bu samedi Libération nag daal di révélé que ni nag daal prolongation boobee nag daal dina permettre kon ñu daal di mën a topp investigation yooyee nga xam ne ay œuvre daan na ci am ñu jàpp nag daal yu accablante la ak ay éléments compromettants enquête bi nga xam tëj nañ ko ci février bi ñu génn nag daal mi ngi leeral ab club boo xam ne nag daal club bu actif la nekk ci milieu médiatique sénégalais bi nag daal ba tey ci loolu ñu xam ne ni perquisition yi ñu amal ak audition yi nag daal te brigade de recherche di Kër Massar daal koy amal daan nay tax kon ñu daal di nag révéler ab réseau boo xam ne bu ñu structuré la au total 52 personnes lañ ci daal di jàppagun jamono ji ci dossier Pape Cheikh Diallo bi kiñ ci mujj a jàpp di As Dione ñu naan ko As Xasida ba tey ci loolee ci boobee leen mbir ñu daal di xam leen nag daal ki nga xam ni moo di Kader Dia Kadior Cissé ak ñi nga xam ni ñoom la ñuy àndal ñoom ñi kon jamono ji ñuy wax ak yéen muy Kadior Cissé Kader Dia ak Pape Gueye Tall ñoom ñi ñëpp tey daan na leen yóbboon ci alternate bi ci tribunal bu Pikine Guédiawaye ñoom ñett ñi ñu leen toppee association des malfaiteurs acte contre nature transmission volontaire feebar bu ñuy wax VIH sida bu ñu sukkandikoo ci information yu seen web nag daal ñoom ñi mën na leen placer sous mandat de dépôt ci cadre délégation judiciaire bi nga xam nag juge d'instruction premier cabinet bi daan na koy def bu changement de programme amul nag daal magistrat bi ci boppam nag daal mën na leen a kon mën naa procéder kon ci seen inculpation ba tey nag daal ñu xam leen centre de révision bii di As Dione moom mi ngi toujours en garde à vue ca brigade de recherche bu Kër Massar jamono ji kon ngir lu ñeel mbirum enquête boobee moom nag ñi ngi koy toppee kon li ñuy toppee Kader Dia ak ñi nga xam ni ñoom lay àndal ndax As Dione ci xibaar yooyu ñi ngi xam le ni moom tamit doomu jàngoor bi ñu wax VIH sida bokk na ci ñi nga xam ni dañ ko am muy beneen mbir moo xam ni mbir la mu doy waar lool caajaay ab ex-détenu moom mi moo dóor sëram waaye tamit nag daal di sax jéem a rey kenn ci ay jege ñaar muy kon ab violence familiale boo xam ne nag bu extrême la daal di am le 17 février ca caajaay l'observateur di xam ne nag daal seen ñi ngi di am mécanicien bi nga xam ni ba mu génnee kaso ak léegi yàggul ginnaaw 5 ans de prison la daal def ngir nag ak sàcc daal di ñëw ci këram nag daal moom mii daal nay kon tenue bi nga xam ne jàpp na rakam daf koo sol mu gis ne lu indécent la mu daal di koy wax nag mu daal di koy sensé bi mu bañee ci loolu ci lañ nag amee ab jàppante bu metti lool ba loolu yi kon mu daal di mujj nekk ci ab état bu doy waar intervention du père M Gningue pour protéger sa vie provoque une escalade la mise en cause ci boppam nag daal di kon commencé dal ci kawam di ko saaga ginnaaw bu mu daal jël am machette ngir nag intention attaqué papam ci boppam nag daal di xam ne ni moom mii di papam nag daal wóoruta dugg ci boobu lépp coow ba bëggoon sax maanaam faagaagu kon ki nga xam ni moo di papa ji dans sa furie le fils incendia ensuite les vêtements et effets personnels de son père maanaam ginnaaw ba kon dafa taal li nga xam ne moo di yére papam ak effet personnel mi mu amoon à la barre du tribunal de Mbour moom mi nag daal daan na jéem présenté wu comme ab grand frère socio d'éducation accusant son père d'avoir déclenché les hostilités maanaam kon jàpp na nag daal mag la joo xam ne ju responsable la ju doon jéem a yar rakam waaye papam moo indi hostilité yi ab version boo xam ne nag daal moom mi daan na koy weddi daal di xam ne doomam ci boppam nag daal dafay indi terreur dip mu génn kaso ba tey daan na jàpp nag daal jamono ji kon famille bi yëpp ci tiit rek ci la ñuy dund procureur bi nag daal daan nay wax ni kon nañu appliquer loi bi di ginnaaw bu ñu xoolee mbir yi garaaw goo xam ne daan na koy garaaw Medina ab suspect lañu daal di jàpp ngir détournement des mineurs moom mii day daan ne daanu ci ab piège boo xam ni ay élèves yu nekk ci lycée bu Delafosse ñoom ñoo ko daal tegal le 28 mars 2028 les éléments du commissariat d'arrondissement de la Médina daan nañ procéder à l'interpellation d'un individu suspect de détournement des mineurs de sollicitation sexuelle via les réseaux sociaux et exhibitionnisme
mbir mi ngi débuté ci ab plainte boo xam daan nañ koy déposé par ab élève boo xam ne mi ngi nekk ci lycée technique Maurice Delafosse mineur nag daan na déclaré nag daal moom mi waaye da ko contacté ci Instagram daal di utiliser ab profil anonyme ginnaaw bi nga xam ne daan nañ am prise de contact marqué par des propos affectueux. Le suspect aurait progressivement tenu des discours explicites proposant une relation discrète. Face à cette situation nag daal victime bi ci moom daan nay appuyer ci say camarades am daal di amal nag ab stratégie boo xam ne daan nay confondre l'individu avec daal koy jox kon ab rendez-vous daal koy fixé ci kanamu poste de police bi nag daal ginnaaw bi nga xamee ni foofii la BRT bi di nekk. ci loolu ni daal ba tey ginnaaw bi nga xamee ni moom waa ji daan nay ñëw foo di ci boppam nag daal ñu daal organiser kon ab surveillance bu discret ngir daal di koy mën a tendre piège bi waa ji ñëwee moom mi daal présenté wu nag daal ji daal tenté de se prendre à lui les policiers ci boppam nag daal ñoom daal di intervenir rapidement pour procéder à son extraction évitant ainsi un licenciement et assure son transfert à toute sécurité vers le commissariat avec l'appui de la brigade de recherche. Exploitation du téléphone portable de mise en cause nag daal daan nay réaliser ab consentement a permis de confirmer les soupçons. Les enquêteurs yi ñaan fait découverte nag daal ay contenu à caractère pornographique ak nag daal ay fichiers montrant l'individu se livrant à des actes d'exhibitionnisme. ba tey ci loolu nag daal suspect bi daal nañ ko placé en garde à vue enquête bi ci boobu ñu ngi koy topp ngir daal di mën a déterminer ampleur fait yooyu nag daal ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ jàppale kon mën nañu identifier yeneen victime. ba tey ci loolu yi Kër Massar daan nañu wax ni daal le mystère de 17 millions francs CFA caché sous le lit. ki nga xam ne nag daal moo di chauffeur bi ou de la cousine a pris l'argent maanaam kon diggante chauffeur bi ak cousine bi kan moo ci jël xaalis bi. Le mystère demeure. R Ndiaye di transfert au port autonome de Dakar PAD daal nay constaté ni nag daal 17 millions de francs CFA yi nga xam ne daal daf koo dencoon ci li nga xam ni moo di suuf lalam dafa daal di disparaître ci Kër Massar loolu di mbir mu doy waar loolu. L'observateur mi nga xam ne nag daal moom moo joxe boobu lépp xibaar daal di assisté woon audience tamit daan nay xam ne nag daal mbir mi ay bijoux en or ci la bokk ak d'autres sommes d'argent laissées en évidence n'ont pas été touchées, suggère que l'auteur connaissait parfaitement la cachette maanaam kon ay bijoux en or ak yëpp nga fa woon waaye laaluñu ci benn nag daal xaay ba ci boobu lañ daal di jël. Jeudi 13 février jamono bi nga xamee ne mi ngi doon amal ab déménagement ci këram dans le même quartier de Kër Massar il sollicite son chauffeur CO Ba pour transporter ses affaires personnelles notamment un lit vers le domicile de sa mère vers Saint-Gervais daan nañ confier tamit la clé de sa chambre à sa cousine NA que sa mère a élevée depuis l'enfance et qu'elle a initié au métier de transfert afin que celle-ci récupère des vêtements. Nar, le quotidien du groupe Futurs Médias GFM. Seul bémol, la jeune fille revient en signalant que la chambre n'était pas fermée en proie à la panique. Le transfert envoie la bonne Oumou Diallo à vérifier la présence de l'argent qu'il avait dissimulé sous son lit dans un seau contenant des liasses de billets. Celle-ci lui signale que tout est en place maanaam kon ginnaaw ba ci la yónni bon ba ci boobu ngir mu dem xool ko waaye xamal nañ ko lépp a ngi fi waaye ginnaaw soupçon yooyu daal nga xam ne daan na koy def jàpp ni dañoo sàcc xaalisam ba tey ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ ko giñ enquête yi nag li mu wane ba tey amul kenn koo xam ne kon yoon daanara ciy téye ndax bàyyi nañ leen ngir li ñuy wax bénéfice du doute malgré les réquisitions du procureur ngir réclamer 2 ans de prison ferme contre le chauffeur. Le tribunal ci boobu nag daal la ne estimé ni le preuve était insuffisant et les témoignages trop contradictoires pour entrer en voie de condamnation après 45 jours de détention maanaam kon chauffeur bi nga xam moom lañ ko giñ nag daal jàpp nañ ne ci boppam amuñu benn preuve boo xam ne war nañ ko cee jàpp te li nga xam moo témoignage tamit dafa am ay contradiction yu bëree bëri di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.